te ñuy wattandiku lekk alali jàmbur ci lu dul ndigalam tey maandu ci lu sunu yoon nekkut. borom kër yi na ñuy yërëm soxna yi te yiir leen di jéem a matale àq ji dox seen diggante ak ñoom soxna yi di topp ndigal tey yem fañ leen yemloo tey doylu xale yi di wéy ci ndigali seeni waajur di moytu seeni tere. gannaaw loolu sang si nee nañ ñi ngi leen di soññi bu baax a baax tey soññi seen bopp ci taalube ndax garaat bu góor mas a takk ci lislaam ak taalube moo ko may ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ba fii nu toll nii. taalube mooy lan mooy kuy sàkku lu muy sàkku ridwanullahi al akbar ngërëmal yàlla subhanahu wa taala kon taalibu ridwanillahi al akbar mu xool boppam ba seppali ko xam ne bu dee moom donga munta séq benn jéego jëm ci yàlla bay am ngërëmam mu xool koo xam ne leer na ko ne kii xam na yoon wi te jaar na ci mu jox ko boppam ngir mu wommat ko ba àgg ca boromam. kon taalibe bi warta am lu muy bëgg lu dul bëggu sëriñ bi warta am lu muy bañ lu dul li sëriñ bi bañ warta am lu muy tànn lu dul li ko sëriñ bi tànnal warta am lu muy sikk sàkk warta am lu muy diingat boole kook sëriñ bi gënal ko àdduna ak li ci biir.